الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا مولانا رسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن صاحب القتم والكتم أبي العباس مولانا سيد أحمد التيجاني وعن وارثه وصاحب فيدته مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم ياس وأحمد جامك يبث العلم كذا رباني نفعه قد عما كذا سائقي علي فالا وجام أحمد وإبرا فالا نيجي bés bi di bés bi nga xam ne ñu ngi ciy ndokkeel suñu sëriñ cheikh maam alaaji muntaxa wala cheikh maam alaaji cheikh muntaxa Ñas ndax koo xam ne dafa sosu rekk ci yar ak teggin ak bëgg xam-xam ak bëgg borom xam-xam yi mel na lisaani xaalam dafay wax ne alhamdulillahi nachatu tahiran maa qultu faqran bal nataqtu shakiran ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ci xalaat bii nga xam ne am na ko te mooy fàttaliku mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass te fàttaliku leen mooy fàttaliku bu Baay radiyallahu anhu Imam Chazali dañ ko laajoon na ko ndax taalif nga ay téere mu ne sumay taalibe ñooy sumay taalif waaye bàyyi ay taalibeem ñooy ay taalifam te loolu Cheikh Abdou Aziz Siñoor mas naa daje Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop di ko nettali daje bu mu demoon daje faak Cheikh Ibrahim Salih bu Nigeria Cheikh Ibrahim Salih def fa kalima bu yéemu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin kalima bi yéem ko lool mu ñëw di ko nettali Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop waaye ba mu commencé mellaan rek la Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop xam ki muy wax mu ne ko Cheikh Ibrahim Salih Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ne ko da ngaa xam kooku mu ne ko waaw waaw kooku kenn la ci taalibe yi taalibe muqaddami Baay la Cheikh Abdoul Aziz Al Amin na ko ndax kooku xaj na ci gannaaw kenn kon loolu day wone Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fii di jiital ci nuyoo boobu njabootu Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Ibrahim Niass di nuyu njabootu baayamu di caam yi nga xam ne ñoo fi teewal fi xalifaam Cheikh Omar Kitel Thiam di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér muy teete famille bi comme ni ko daan magam daan defee Cheikh Aboubacar Thiam sëñ Mbay Thiam ñu ngi nuyu suñu yaay yaa Ami Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem njabootam yi nga xam ne ñoo fi nekk di nuyu suñu soxna di taawu Cheikh Aboubacar Thiam ci jigéen ñi di Seyda Fatou ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem njabooti suñu papa Cheikh Barham Soxna rawatina Serigne Pape Ali Soxna ak Serigne Mbaye Chadia ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu njabooti Cheikh Ousmane Soxna di nuyu njabooti maam Ibra Fall nga xam ne ku nekk xam na ko ni meloon ak Baay Amadou Thiam dana feeñ ci biir waxtaan wi doy na rek Baay boole leen ci benn bayti bi muy ci rihla xijaaziya bi muy wax naan kaza saayiqi Aliou Faala wa Thiam Ahmed wa Ibra Faala Aliou Fall moomu chauffeur yi Baay la woon
bokkoon ci chauffeur yi bàyyi jàppale ko mu dem jàngi France bi mu amee xam-xam dellu soit Sénégal liggéey na ci ay poste yu bëri ba mujj nekk directeur RTS bu Sénégal moo ko njëkk a nekk moom Aliou Fall nekkoon chauffeur yi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. yàlla may ko ci at bi nga xam ne ci la fayda bi tàkk di amul fayda ci at moomu ci la gane àddina waaye ci at mi bàyyi génn àddina it ci at moomu ci la génn àddina daanaka ay weer rek la jiitoo Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass moom Aliou Fall moomu. tey nag ñuy waxtaanee Baye Amadou Thiam suñ mbokk Aboubacar Konté al awal jiitu nañu ci wax ci lu bëree bëri te mi ngi bëgg a guddi moo tax point yu bëri dañ ci romb nii rek jàll. suñ mbokk Aboubacar Konté wax na ci gane àddinaam wax na ci njàngam ci diggante waajuram Cheikh Abdoulaye Thiam ñu gën koo xam ci Abdou Kanje wax na ci njàngam ci ki nga xam ne moo di maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne lu bëri ci wàll charia ci loxo maam Alaaji Abdoulaye Niass la ko jànge mu nekkoon koo xam ne ku maam Alaaji Abdoulaye Niass amoon yaakaar la ci moom bi mu ñëwee maam Alaaji Abdoulaye Niass ba Alaaji Modou Seyne bu la ko booleet ndax moo xaw na tolloog moom ci at tuuti waaye mu dem ba ci kanam mu ñëw ci maam Alaaji ne ko ba Alaaji Modou Seyne mii mënuma bokk ak moom alwa ndax kii xel mi daal macha allah bàyyi ma rek ma bàyyi ko mu dem man ma dem sama yoon mu nekkoon ku nekk góor ci njàng mi ci madrasat maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Alaaji Abdoulaye Niass wóolu woon xam-xamam lool ba loolu moo tax mu teel koo boole ak maam Khalifa ànd nañ tukki ay yoon ci jamono maam Alaaji Abdoulaye Niass ànd nañ tukki ci gannaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw bi maam Khalifa nekkee Khalifa suñ mbokk Aboubacar Konté junj na ko léegi mas naa ànd ak maam Khalifa ci 1921 boobu maam Mor Diarra ñu gën koo wax magi mag di magi Serigne Touba moo génnoon àddina maam Alaaji Abdoulaye Niass yónni maam Khalifa boole ko Baye Amadou Thiam ñu dem jaale ji maam Khalifa mbokkam moomu génn àddina ñu ngi ko fekk Jurbel bi ñëwee am na jotaay boo xam ne am na seen diggante ci teewaay Serigne Fallou Mbacké ndax maam Serigne Touba moo ko na ko ñii say nawla lañ ñëwal nga fekkee jotaay bi ay doomi soxna lañ jógee ko ci Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack bi ñëwee toog xam nga boroom xam-xam rek day nattu boroom xam-xam mi ngi seet ba xam ñii ñuñ préparé lañ walla déet mu rëddi benn daaira yaakaar naa ci olof wërngër la ñuy wax de cercle def ci digg bi allahu def ko ay flèche yëpp jëm ci allahu mu ne leen turuq yi yëpp flèche yi yëpp ay turuq la Chaziliya Naqshbandi Tijaaniya Qaadiriya yooyu yëpp ñoom ñëpp benn jublaay lañ am mooy yàlla tabaraka wa taala ñoom ñëpp yàlla la ñuy wër waaye nag wax maam Khalifa na ko jàngal iza jaaka al munafiquuna maam Khalifa jàng mu ne ko ba agsi ba ci qaalu nashhadu mu ne ko taxawal foofu nashhadu boobu mooy gàllankoor seen yoon pour ñu àgg ci yàlla tabaraka wa taala mu ne ko xurufu nashhadu mooy xuruf yi nga xam ne mooy gàllankoor jaam bi pour mu àgg ci borom bi tabaraka wa taala nuun bi mooy an nafsul amaara bi suu shiin bi mooy ashahwa wala shaytaan haa bi mooy hawa nafs daal bi mooy xubbu dunya ak ittoo mbiri àddina
lay di ragal hawa nafs. Cheikh Ahmed Bamba noppi tuuti mu ne ko yow moom yabdu yaakaar naa ne kuñ préparé nga parce que sa laaj bii di laaji xale laaji boroom xam-xam la. kon loolu ci la àndoon ak ki nga xam ne moo di maam Khalifa. loolu mooy première alaaka rabt maam alaaji moo ko rabt ak maam Khalifa njëkk fayda bi di tàmbali. moom nag yàlla defoon na mu nekk koo xam ne ku ittewoon la pour xam yàlla tabaraka wa taala. dem na fu nekk ci marakis diine yi ngir xarat boobu nga xam ne ak bëgg boobu nga xam ne mu ngi woon ci xolam waaye mësta am lu ko neex ci loolu. gannaaw bi nga xamee ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass wuy juna boromam ci 1922 maam Khalifa nekk xalifa maam Khalifa tànn ko mu nekk secrétaire am ndax ku rafetoon arab la ku rafetoon tamit bind la. Cheikh Dramé junj na ko nekkoon na koo xam ne ku dégg arab la waaye tamit ku rafetoon bind la. gis naa lettre yoo xam ne Cheikh Ahmed Soukayriju moo ko bind ne xaritam la woon. Cheikh Ahmed Soukayriju moo ko bind di ko wax ne moo ko bind maam Khalifa di ko wax ne ko boo may bindati lettre bàyyil Ahmed Thiam mu bind ko parce que arabam rafet na xattam tamit rafet na dafay xaw a niru suñu xatt fii ci Maghrib. lettre yu bëri yoo xam ne maam Khalifa moo ko daan bind ak lijaasa yi nga xam ne daana ko bind yu ci bëri li ci ëpp Baye Amadou Thiam moo ko daan bind bu paree signé ci suuf na an izne Cheikh Mouhamadul Khalifa. maam Khalifa ànd na ak moom Fass ci 1924 biñ demee bi ko Soukayriju gisee Soukayriju boobu mos a gis Baye Amadou Thiam lu may yoon boobu la ko njëkk a teg bët mais daana lire ay leetar ak murasalaat yi nga xam ne maam Khalifa daana ko bind yiita Baye Amadou Thiam ci boppam bind ko leetar waaye ci at moomu ci la njëkk a jàkkaarloog Baye Amadou Thiam wajhan li waji. maam Khalifa ne ko kii mooy Cheikh Ahmed Thiam bi bind leetar yi. mu mel ne lisaanu xaari Soukayriju dafay wax naan min qabli ru'yatikum nilna mahabbatakum wal uznu taashiqu qabla al ayni ahyaana. Soukayriju fonk ko lool ba bi maam Khalifa di ñibbisi Soukayriju dafa ñaan maam Khalifa na ko bàyyeel ma kii mu toog fii suma bibliothèque bi di ma xoolal suma téere yi nga xam ne moom laa taalif bees bala ma ko taxaw. maam Baye Amadou Thiam toog fa weer ci Fass ci bibliothèque yi Soukayriju bi di xool téere yi nga xam ne yu bees yi nga xam ne Cheikh Ahmed Soukayriju bind na ko balañ koo taboo. boo demee ci murasalaat diggante Baye ak Cheikh Ahmed Soukayriju leetar yu bëree bëri ci murasalaat yooyu da nga gis Soukayriju ne ko nuyul ma al adib Cheikh Ahmed Thiam. daanaka ñaar ñi la daan nuyu mooy Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou ak Cheikh Ahmed Thiam. leetar yi mu daan bind Baye yëpp dana ko ci wax na ko nuyul ma al adib al alim Cheikh Ahmed Thiam. loolu nag ci la nekk di liggéeyal maam Khalifa ba maam Khalifa gërëm kon moom liggéeyal na maam Alaaji Abdoulaye Niass ba mu gërëm waaye liggéeyal na maam Khalifa it ba mu gërëm. digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nag mën nañoo wax ne Arabi ibn al-Muhib moo ko njëkk a junju Baay ndax ci leetar yi nga xam ne daana ko bindanteeg moom maa ngi yore benn leetar boo xam ne Arabi ibn Muhib moo ko bindoon
Arabi ibn Muhibb ku ko xamul moo njëkk a junj maam Alaaji Abdoulaye Niass ne Baye mooy saaxibul fayda ci tukki maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mu defoon Fass moo ko njëkk a junj ne ko saaxibul fayda ci sa njaboot lay nekk. waaye Arabi ibn Muhibb boobu tamit moo njëkk a junj Baye Amadou Thiam Baye en tariq gayr mubashir parce que bind na ko lettre bi maa ngi ko yore ci xabt Arabi ibn Muhibb. Arabi ibn Muhibb mag la woon moom maam Khalifa la gënoon a miin ak maam Alaaji Abdoulaye Niass ñooñu la gënoon a miin gis naa lettre yu bëri yu bind Baye Amadou Thiam parce que jamono bi may bind suma téere bi Muallimul Ajyal te téere bi alhamdulilah biñ ko bindee ba pare Serigne Mbaye Thiam liir na ko min al alif ila al yaa lépp lu ci jar ñu defaraat ko ba mu baax mu dem Qahira ci kanamam téere bi ñu yóbbu ko Qahira ci kanamam ma nga Qahira ba léegi ñu ngi koy tabu. Arabi ibn Muhibb boobu moo ko bind leetar ne ko démb gis naa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne ma waxal Cheikh Ahmed Thiam ne ko fatxu bi mu soxla yàggatut léegi tey na continuer rek ci jaamu yàlla ixlaas ak musaabara waaye balaa yàgg dana am fatxu loolu ñaari at lañ ci teg fayda bi tàkk. kon moom Arabi ibn Muhibb moo ko njëkk a junju fayda bi fayda bi tàkkee bi fayda bi tàmbalee ci le 17 août 1929 Baye Amadou Thiam mi ngi bàyyi xel bàyyi bu baax a baax parce que bëri na yoo xam ne daana ko gis ci Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass xam na ne kii am na lu mu àndat waaye comme moom mag la te mu ngi ci loxo maam Khalifa am na yu bëri du ko gaaw a feeñal ba benn bés nag mu liir benn waarit mooy waarit bi ngeen doon dégg léegi Baye Amadou Thiam di wax boobu Seydi Aliou Cissé moo laajoon Baye benn laaj ne ko maa huwa al azal wa azalul azal wa abadul abad wa kayfa amadda kullun minhuma ala al axar wa ma xaqiqati maanaahuma Baye tontu ko ci waarit bi mi ngi ci Jawaahir Rasaa'il boo demee danga ko ci fekk ci Jawaahir Rasaa'il ci Jawaahir Rasaa'il bi Abul Fathi defar ci safha 89 boo demee danga gis waarit bi ak li Baye tontu ci suwaal boobu bi mu tontoo Baye Amadou liir tontu bi ci la gën a am yaqiin ne lim doon njortu ci Baye mi ngi ci Baye ci la gën a am yaqiin ne lam doon wër ay at mi ngi ci kii nii di Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass boobu la xol bi commencé di may lu jëm ci Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass mën a tutatee boppam ndax boobu gis na dëgg gi te nit ki bu xasee ba gis dëgg rek fa fokk mu jëm ci dëgg ida shaabu yowman araada alxayaa fala budda an yastajiba alqadar fala budda lilleyli an yanjadi fala budda lil qaydi an yankasir qaydi bi nga xam ne moo leen qaydu woon ak ñàkk xam yàlla ak réer fokk mu toj fokk mu damm moo taxoon mëntoon a ñàkk ñëw ci Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man lii bi dalika yansaxu waaye yombutoon ci moom ndax position bi mu nekkoon ci maam Khalifa taxoon na ba nga xam ne ñëwam ci Baye yombutoon waaye nag mënta ñàkk lu mënta ñàkk moom fokk mu am rek maam Khalifa yóbboon na ko Cham yóbbu ko Guinée fu nekk dem na fa gis naa benn lettre bu ko Baye Cheikh Ahmad Sukayri ju bind
moom Baye Amadou Thiam lettre bu ko Cheikh Ahmed Sukayru di bind boobu ñëwagut ci Baye waaye xel mi yëpp a ngi ci Baye te maam Khalifa xam na loolu. Cheikh Ahmed Sukayru bind ko lettre bi ne ko demal fi la sa sëriñ Cheikh Mouhamadul Khalifa yebal dégg naa li xew waaye na nga topp Cheikh Mouhamadul Khalifa waaye boobu fekk na Baye Amadou Thiam mbir mi ñor na ci moom. mu ñëw ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass jébbal ko léppam jox ko léppam. Baye fonk ko lool moom it ndax xam na ne boroom xam-xam la te fayda bi dafa soxla ay boroom xam-xam ndax war nañoo préparer ay jiyal yoo xam ne ñooy yore fayda bi ëllëg. am na lijaasa yu bari ci tariqa tijaniya lijaasa yoo xam ne Baye moo ko jox am na lijaasa yoo xam ne it Cheikh Ahmed Sukayru moo ko jox am na lijaasa yoo xam ne it Arabi ibn Muhib moo ko jox yooyu yëpp ci xatt yedd Cheikh Ahmed Sukayru ak xatt yedd Arabi ibn Muhib te yëpp mi ngi fi. waaye bi ko ci gën a neex mooy lijaasa bi ko Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass jox bi ko ci gën a neex mooy mission bi ko Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima jox te mooy mission yi tasaare xam-xam wa Ahmadu Thiam kay yëbbu salilma kada rabbaani nafuhu qad amma mu nekk Guinée Waalo di fa jàngale ba ma fa demee am na góor gu ma wax ne ma dars bi daf daan bëri nit boo xam ne ñëpp dañ daan jaaxle ci bëriyaay bi. gannaaw gi alxaaj Mouhamed Zeynabu xam ne xaritam la woon ak maam Serigne Mbaye Niass ñoom ñëw ci Baye ne ko daal Ahmed Thiam mii dañoo bëgg nga indi ko Madina ndax Madina dafa soxla boroom xam-xam bu am pédagogie te yàlla mayoon na ko pédagogie ci xam-xam bu baax a baax. Cheikh Dramé nettali na ko léegi bu la daan jàngal Laxdari yu daanaka yu bari ci ay buntu naxu ci Laxdari bi nga koy xamee. man laata may xaajal Laxdari yu ndax man jàngal na ma tuuti rek gannaaw bi ma génnee ci daara ji 1975 moo ma tàmbalee Laxdari yu ak Ibn Achir gannaaw gi ma dem ci Modou Mané mu may jàngal ci daara ja la nekkoon. bi may jàng Laxdari yu fekk na yu bari ci naxu xam naa ko xàmmee naa ko ay fi'l ak faa'il ak mudaaf ilay yooyu yëpp fekk na ma xàmmee ko ak jaaru wu majruur yooyu yëpp daf ma ko doon jàngal ci biir Laxdari yu bi di ma ko wonaale ba yu bari ma commencé di ko xàmmee kon ku amoon pédagogie la ci njàngale. Cheikh Mahi Niass al Khalifa mi ngi nettali mu ne benn bés doon na jàngale mu ne jaa hindun wala jaa zaydun boo ko bëggee test ni looy wax benn kenn ci ndongo daal na ko hindi yaani jaa yaani nit ñi di ree te fekk koo kilifa gu mag la mujj na nekk xalifa kër baayam sax bu yàggul la génn àddina ndax fii la yaroo mu ne Baye Amadou xoolal Cheikh Mahi mi ngi may ree rek man rek lay ree Baye Amadou ne ko ñu reele fii moo gën nga dem ba sa penc baay ba nekk xalifa nga juum ñu ne la ndoo xam naa mun naa am turi ndoo bi foofu la jógee boo juumee ñu ne la ndoo mooy juum nga. benn bis mas na di jàngale nawaaqidul wudu di commencé di tudd nawaaqidul wudu yi am kenn ci ndongo daara yi sànni benn bomb mu ne ko boobu la nag fekk mi ngi wax nawaaqidul wudu yi
ngelawal yi nga xam ne da nga koy dégg ak yi nga xam ne doo ko dégg day ànd ak xet rek. léegi fi muy commencé naan am na ñaari façon yi ngelawal boo xam ne da nga koy dégg ci kaw ak boo xam ne xet gi rek ngay xentu am ku ne xeex mu ne waaw koy boobu la nag mu ne ana ki def loolu ñëpp na teg. yooyu yëpp ci pédagogie la yàlla mayoon na ko it ba nga xam ne ba tey ci biir pédagogie am dafa fonkoon kuy jàng kuy góorgóorlu. nawet daf daan jot xam nga comme lu ëpp ci ñi fi daan jàng ay dañuy dem nawet yi pour nawet jotee ba ci gisee ñoo xam ne dañoo góor nekk jàmbaar ci njàng mi daf daan jaral mu wax sa papa na ko laaj yow mbay mi ñaata nga ciy am nga wax ma ko ma jox la xaalis bi nga bàyyi kii mu toog jàng. man loolu ñu bari ñu mu def nettal nañ ma ko ñoo xam ne def na leen ko seen bàyyi jël si leen pour ñu dem naweti mu ne leen déedéet kii du dem naweti kii pour jàng la wax ma ñaata ngay am ci nawet bi ma dajale ko jox la ko nga bàyyi ko fi mu jàng. loolu mooy bugg xam-xam ak yeneen nit ñi xam-xam. te uslu bi jàngam bu la jàngalee bala moo jàll ci leneen dana taqyim li passé ba pare nag door a mën a jàll ci leneen. yooyu yëpp du uslub yoo xam ne amoon na ko ci wàllu njàngale moom Cheikh Ahmed Thiam radiyallahu anhu moo taxoon bàyyi wóolu ko lool ci wàllu njàngale. Maat Alxaaji Abdoulaye Niass bi bàyyi di formé lëjna bi nga xam ne ñoo war a saytu njàng mi bokkoon na ci ñi nga xam ne bàyyi bindoon na seen tur moom ak doomam Aliou Thiam ñu gën koo xam ci Badu Thiam ñoom ñaari ñëpp bokkoon nañ ci hay'atu tadris hay'al ulya lil Maat Alxaaji Abdoulaye Niass. ku amoon gis-gis la yàlla mayoon na ko mu sori gis-gis. imaam dafay nettali toujours imaam Assane Cissé mu ne jamono bi ñuy jàng ci Baye Amadou daf daan toog rek na ana kan moo ñuy yóbbul fayda bi Amérique. xoolal moom boobu xam na ne fayda bi tout le temps rek fokk war naa àgg ak mi Amérique. mu ne imaam moo daan yëkkati loxoom ne ko man mu ne ko waaw góor. moo tax bi mu fonkoon imaam ndax loolu am na ci kanamam mu teew gis ko fayda bi dugg biir Amérique ci kanamam. ndax man nii taa ma ñëw jàng si jamono boobu daanaka man rek la doon jàngal mu ne ma dama ool ma Assane bu imaam ñëwaan vacances boobu mu ngi dëkk fële ci boori marché bi maanaam dama ool ma Assane ma oo ko mu ñëw mu tëjoog moom lu yàgg di waxtaan ak moom. kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a gis na fayda bi dana mës a dugg Amérique. Cheikh Mahi Niass mi ngi nettali mu ne mas naa bind benn kalima bu rafet ci luxal arabiya mu ne bi mu ñëwee liiral ko Baye Amadou kontaan lool ne ko liiraatal ma dégg mu liiraat mu ne ko lii demal léegi ci xabru Maam Alaaji bi nga jàng ko fa soo ko jàngee Maam Alaaji dana génnee loxoom tàllal ko nuyu la. Cheikh Mahi Niass mu ne boobu man maa ngi suma affaire philosophie yooyu rek gëwuma dara mu ne waaye mu ne Baye Amadou na ko boo demee léegi ci xabru Maam Alaaji jàng ko fa dana génnee loxoom bi nuyu la face à face ndax ñooñu dañuy waxant lu ñu wax rek xam nañ ko. mu nekkoon koo xam ne yàlla mayoon na ko am liggéey yu bari yoo xam ne ila jaani bi njàngale mi daana ko sant liggéey yu bëree bëri boo xoolee comme li ngeen dégg léegi ci gàmmu googu Baye di wax ne ku ci amul tur nga dem ci sëñ Amadou Thiam mu jox la sa tur ñu bari ci ñooñu moom moo leen daan jëli
moom mooy dem waxtaan ñoom ba convaincre leen ci lislaam bañ nangoo dugg ci lislaam mu yeb leen ci ay camion indi bàyyi tuubal leen. nit yu bari ci ñoom dëkk séeréer yooyu yëpp moom moo ko toj. moom la fa daan bàyyi di yebal mu waxtaan ak ñoom ba convaincre leen bañ nangoo dugg ci lislaam mu dugg yeb leen ci ay camion indi bàyyi tuubal leen yi tax bàyyi yebal ko mu dem tuubal leen. kon kooku te ku nekk xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci dugal kenn nit rek ci lislaam moo gën àddina ak li ci biiram moo gën xumru ne am. Baye jox na ko ay dàkkantal yu bëree bëri moo ko tuddoon suyuuti asrihi moo tax Cheikh Serigne Mbaye bi muy wax ñi aarifiin yi niñ toppalante ci fayda bi gannaaw bu fayda bi tàmbalee dalee ko ci moom Cheikh Serigne Mbaye ba ci Cheikh Ousmane Ndiaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ba ci Baye Amadou Thiam mu ne wa minhum suyuutu zi zamani zi diini wal islaahi wal irfaani najlun li abdillahi daaka ahmadun wafaqahu llahu maqaaman yuhmadun. ba tey daanañ ko tuddee aalimul madina aalimuhum yudarrisu l uluma fi kulli saatin yuril fuhuma. Baye tuddee na ko cheikhul islam te loolu cheikhul islam bokk ci tur yi nga xam ne wax nañ ne fanweeri aalim ci aalimul islaam yi rek fanweer ñoo ko siiwee ci aalimul islaam yi tur boobu di cheikhul islam te bokk na ci mawlaana cheikhul islam alxaaji Ibrahim Niass nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon ca Égypte ca Qahira. ki njëkk a tuddee cheikhul islam mooy Seydina Aboubacar as-Sadiq. moom Cheikh Ahmed Thiam ku amoon relation la yu dëgër ak mboolem muqaddami Baye ñoom ñëpp amoon na ñoom ay relation yu dëgër ku demee nekk Seydi Aliou Cissé Cheikh Alxaaji Ma Abdou Niang Cheikh Ibra Fall Cheikh Ousmane ñëpp la amoon ak ñoom ay relation yu dëgër. ba ci muqaddam yi ci Nigeria ci Mauritanie ci fu nekk Maalam Tijaan wax na ci moom ci 1955 bi nga xamee ne ànd na ak Baye aji ci 1955 Maalam Tijaan ci tudd ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wafd bi délégation bi mu ne wasama Aliou Cissé xaazinu sirrihi wa baabu fuyudaati alfaridi alwaziri wa ahmadu caama cheikhul madarisi naafiun wa majlisuhu lilmustafidi zahiru. mooy li nga xam ne maalam Tijaani Ousmane wax na ko ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Thiam an-Nahwi ku amoon relation la ak maam Hadj Mouhamed Zeynabu wax naa ko léegi bi mu ñëwee ci maam El Hadj Abdoulaye Niass moom la ko boole toon ñu bokk alwa. ku amoon relation la ak ki nga xam ne moo di alxaaji mu Abdou Niang gis naa ay leetar yu bari yoo xam ne mi ngi ko doon bindanteeg maam alxaaji ma Abdou Niang bikrul fayda. ba tey it ku amoon relation la ak Cheikh Thierno Assane Deme ku amoon relation la ak Cheikh Thierno Assane Deme nga xam ne dëkkandooram la woon ba bés bi muy génn àddina wax na ko Thierno Assane Deme ne ko tey la suma bés bi muy génn àddina wax na ko ne ko tey mooy suma bés bi mu ko waxee Thierno Assane Deme ak bi ñuy yëglee ne génn àddina ay minute la rek matut sax waxtu
kon ñoom dañuy gis maa wara al xayb. Daraame nettali na ma ne ma bëri na téere Cerno Asan Dem yoo xam ne su ko bindaan bala mu ko génnee dana ko jox bàyyi mu di ci am mu liir ko xoolal ko bu baax a baax. waaye moom it bëri na bayt yoo xam ne bëri na ay laaj yoo xam ne daana ko laaj Cerno Asan Dem ci mbiri xam-xam ak leneen lu may loolu ci wàllu maarifatu billahi yooyu yëpp daana ko ci laaj ci sax abyaat. am na bayti ma jaxate kala addahru yasrifu xarfan gayra munsarifin wa yamnau sarfa xarfin wa huwa munsarifun bi rafci munqafidin wa qafdi murtaficin laxnun jaliyun lada al-icraabu munxarifun walbaxru yulqa lada acmaaqihi sadafun bila mirain wa yatfu fawqahu jiyafun. mos na ko yónnee Baye Assane Dem mu jox ci xalaatam Baye Assane Dem yónnee ko benn leetar bu gudd maa ngi ko yore tafsir sharxa bayti boobu sharx bu am solo sax waaw. kon moom te bayti boobu ma jaxata kala mi ngi ko jëlee ci bayt ash-shaa'ir al-abbaasi Ali ibnu Abbas ibnu Jarir ñu gën koo xam ci ibnu Rumi bi muy wax naan raaytu dahra yarfau kulla wagdin wa yaqfadu kullu zi chiyamin sharifa ka misli lbahri yagriqu fihi xayun wala yanfakku tatfu faw fihi jiyafu. baytu boobu moom la ma jaxate kala rabbaat ci beneen façon. ku amoon relation la ak njabooti Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. ñu ci bëri ci ñoom moom moo leen jàngal. danañ ci ñëw ci madrasaam dale xulafaaw yëpp presque jaar nañ ci loxoom. Alaaji Abdoulaye jaar na ci loxoom. Cheikh Ahmed Dam jaar na ci loxoom. Cheikh Ahmed Tidiane jaar na ci loxoom. Cheikh Mouhamadul Mahi si Niass jaar na ci loxoom. ak imaam yi Baye Ousmane Fati ñoom ñëpp incha allah danañ ci ñëw léegi. ci relation ak ñi nga xam ne ñoo di muqaddam yi mas nañoo daje bi leen di bàyyi di jox sirru luqma ñoom muqaddam yooyu bàyyi ne li ya'lam alwaqifu ala hada almaktub bi anni dafartu sirra luqma min hadrati cheikhina sirri ayni rahmati cheikh alxaaji Ibrahim Niass ibn alxaaji Abdullahi Niass min septembre 1940 la leen ko bàyyi joxoon sirru luqma 1940 mu ne waqad ijtamaca fi beyti ahbaabi almuxaqiqiina alxaasa min asxaabi cheikh bal axastu alxaasa sayidi wa mawlaaya Aboubacar almusanna ibnu cheikh alxaaji Abdullahi Niass wa qurrata ayni sayidi Ousmane Ndiaye wa xibbi wa safiyi wuddi alcalaama Ahmed Thiam wa anisi wa samarata qalbi Ibra Fall wal Abdul Faqir alkaatibi Aliou Cissé. Seydi Aliou Cissé moo bind loolu mu ne wa xarajna jaalisiina taxta shajaratin waraa bayti. Seydi Aliou Cissé moo bind loolu fa ida qaadimu cheikhi ata wa qaala lana acheikhu yatlubukum lil gaza. mu ne kenn ci bëkk néegi moo leen fekk ñu toog ñoom ñooñu Baye Modou Thiam Baye Mbaye Niass ak Serigne Ousmane Ndiaye ak Cheikh Ibra Fall ak Seydi Aliou Cissé ñoo toogoon di waxtaan. kenn ñëw ci xuddaamu cheikh yi na leen Baye moo leen soxla. ñu ñëw bi ñëwee dugg ñu fekk Baye mi ngi teg ñam. bool baa ngi fees dell ak ñam
bi ñëwee toog bàyyi tubb leer leen njëkk a tubb jox Cheikh Aboubacar al Musanna leeral ko mu tubbaat leeral Seydina Ousmane Ndiaye mu tubbaat beneen leeral Cheikh Ahmed Thiam mu tubbaat beneen leeral Seydi Aliou Cissé mu tubbaat beneen leeral Cheikh Ibra Fall ku nekk mu leeral la moo ko dugalal boppam ci sa gémmiñ lii taqrir biñ bindoon maa ngi ko yore bi affaire bi jël sa bi jeexee ba Seydi Aliou Cissé moo ko bind biñ paree mu ne leen nag lii mooy sirru luqma ci tariqatu tijaaniya man alqamtuhu laqmatan daxala aljanna ku ma ci jox rek ku ci mos rek dugg aljanna waaw ñëpp yëpp dëpp duuf nañ parce que dafay roogaat tasaaroo ci ñëpp mu ne wala maa xarajna Seydi Aliou Cissé mooy wax istashkala hal huwa iznun fi sir am la biñ génnee affaire bi jaaxal leen ñu ne waaw bàyyi bi mu ñu layalee ba pare daf ñu jox ndigal wala lan ñu taxaw waxtaan taxaw ba ci kanam Seydou Ousmane Ndiaye ne nañ dem laaj bàyyi Seydou Ousmane Ndiaye ne leen nañ dem laaj bàyyi ndax daf ñu ci jox ndigal wala daf ñoo leeral rek bàyyi ñu dem gannaaw tàkkusaan ñu ñëw fekk bàyyi mi ngi ci biir jumaa ji mu ngi toog ci benn chaise jublu xibla mu ne ñu ñëw jege si ko ñu wax bàyyi na ko ñun de bi ngi ñu layalee affaire bi daf ñoo xaw a jaaxal ndax dang ñoo leeral rek bàyyi ñu wala dang ñoo ci jox ndigal bàyyi na leen waaw jox naa leen ci ndigal yéen ñëpp am ngeen ndigal ci sirru luqma keroog la leen ci bàyyi jox ndigal moom Cheikh Ahmed Thiam ba tey yàlla mayoon na ko comme di oustaz Aboubacar al awal wax ci gént boobu nga xam ne Cheikh Ahmed Soukayriju géntoon na ko ci 1907 ci la Cheikh Ahmed Soukayriju gis ay abiyaat yu Seyd Abbas ibn Abdul Muttalib waaye am na ci ñetti bayt yoo xam ne dañ ko bind couleur bu uuteeg couleur yeneen bayt yi ci xasida bi mu xam ne ñetti bayt yi yu foor la ndax dañ ko def midaad min az-zahab daa boo xam ne comme or la moom lañ ko bindee man ne bi mu yeewoo fàttaliwu ci xasida bi lu may ñetti bayt yooyu yi nga xam ne dañ koo couleur comme or ñetti bayt yooyu rek la ci fàttaliku mu yónnee ko wala maaw yi pour ñu taxmis ko ñetti bayt yooyu mooy xus sunnatallahi bayna xalqihi abadan wal tajcalaha ladayka xayru qistaasi maa azama almaru ala albeyti duna miran illa wa uzima inda annaasi inda allahi wannaasi falxazu bi ayni kamaali alfadli qadruhumu waqda lahum daa'iman bilqalbi warraasi ñetti bayt yooyu moom la ci fàttaliku jox ko ulama wi ne nañ ko taxmisal taxmis mooy nga yokk ci ay abiyaat lu war a toll ci ñetti bayt ci nafsu baxar bi ak nafsu maanaa bi 50 aalim juróom fukki aalim taxmis nañ ko ñoom ñëpp waa Maroc lañ ba mu des benn waa Tunis ak ñaari Mauritanie ak benn égyptien bi mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz at-Tijani ci Mugharbili ak ñeenti sénégalais ba tey dafay dellu soir rek ci madrasati Maam Alaaji Abdoulaye Niass ndax ñeenti sénégalais yëpp ci madrasati Maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ nekk muy Maam Khalifa Balaaj Mor Zeynabou Cheikh Ibrahim Niass Baye Amadou Thiam ñoom ñeenti ñooñu ñoom rek ñoo ci ay sénégalais ci ñu ko taxmis
1907 lañ ko la bayti yi ci la ko géntoon waaye gannaaw gi taxmis bi loolu gannaaw gi la mais 1907 ci la woon bayti yi ci la ko géntoon ñoom ñeent rek ñoo ko ci taxmis ci doomi Sénégal muy maam Khalifa maam El Hadj Mouhamed Zeynabou ak Baye Amadou Thiam ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Gënnuun ca Fass moo yore bibliothèque Cheikh Ahmed Soukayri Diou génnee na ko ci benn téere bu tudd Shurbul Mudaam fi taxmiisi abyaatin raaytuha fil manaam. Shurbul Mudaam fi taxmiisi abyaatin raaytuha fil manaam. mbooleem ñu ko taxmis mi ngi ci kii boobu muzakkira boobu man mos naa ko wàccee ci internet bi xaw ma ndax ba léegi mi ngi ci war a déet boo ko bindaan bind PDF rek mën nga koo taxmil mos naa koo taxmil. maam Khalifa taxmis bi mu def mi ngi ko tàmbalee yaa saalikan turuqa ahlillahi mujtahidan wa waaridan wirduha saafi liman warada. bàyyi taxmis mi def mi ngi ko tàmbalee yaa man yuridu rashadan jaamian wa huda wa qad rasa qalbuhu fi nusxi mujtahida. Baye Amadou Thiam taxmis bi mu def mi ngi ko tàmbalee yaa man yuridu alhuda fi ddiini wa rushda wal fawza wal rafda wal ixsaana wal madada bam jeex. Balaaj Mouhamed Zeynabou Balaaj Mouhamed Zeynabou moom taxmisam mi ngi ko tàmbalee aqulu inna bi xubbil Mustafa madada xaazu lmakaanata wal irfaana wa rushda noonu la ko Balaaj Mouhamed Zeynabou tàmbalee taxmisam bi. moom Cheikh Alxaaji Ahmed Thiam nekkoon koo xam ne yàlla mayoon na ko mu bëggoon xam-xam lool moo tax bi mu demee Égypte ziyaare Misra dajeek ulamaawul Azhar ci jamono boobu ki fa nekkoon Cheikhul 1972 ci la demoon Égypte 1972 jamono boobu Cheikhul Azhar bi fa nekkoon mooy Mouhamadul Faham moo doon Cheikhul Azhar daje na ak moom dajeek président Mouhamad Anwar Sadat toog ak moom dajeek mboolem borom xam-xam yi ci majlisul ala li shuun al islamiya ak majma al buxuus al islamiya ak borom xam-xam yi ci Azhar ñu may ko fa ay bourse yu bëri may ko fa tamit ay téere yu bëri yoo xam ne yónnee woon nañ ko fii mu ñëw ba fii Sénégal dem na ci rajo ba it rajo Égypte ñu def ak moom muqaabala foofu ci barnaamij muwajjaha qismul wolof def nañoo ak moom waxtaan xaj na loolu moo tax sax barke boobu moo ma topp ba ma liggéey ci qismul wolof ma nit ndax liggéey naa ci qismul wolof ci rajo Égypte fukki at ak juróom-benn xaj na baati Baye Amadou Thiam boobu mu defoon fa moo ma topp ba yàlla def ma liggéey fa ma nit bam fa bañ ko muqaabala mu ne yéen waa Sénégal parce que qismul wolof rajo la boo xam ne mi ngi biir Égypte waaye daanaka boo nekkee biir Égypte mënoo koo jàpp il faut nga génn Afrique comme rajo Londres biir Londres la nekk waaye ni muy leeree ci biti du ko leeree biir Londres parce que muwajjaha la dañ ko génnee ci biti barnaamij muwajjaha tamit bi nekkoon biir Égypte ay langues yu bari nekk ci moom it boo nekkee biir Égypte doo ko mën a jàpp Sénégal ñoo ko daan jàpp ak Gambie Mauritanie Garbu Ifriqiya mu ne Sénégal na ngeen jàngal seen doom yi mu ne laytani bi xam nga Égypte fooy dox rek yaa ngi gis ilaanaat yeeg journaux yeeg luxal arabiya fu ñu ngi koy bind fu nekk mu ne mébétoon na delluwaat ndaw bu ñëwee téere yëpp dana ko naan waaw dana ñëw Égypte fii jàng téere yëpp
ci bëgg gi bëgg xam-xam ci la tuddee doomam sax suñ nijaay Murtada benn téere bu amoon al amaani lil Murtada téere bi noonu la tudd al amaani ku ñu wax Murtada borom xam-xam bu mag moo ko taalif mu liir ko rek téere bi yéem ko tombeek suñu nijaay Murtada gane àddina mu tuddee ko loolu yëpp ngir fonk xam-xam moom Cheikh Ahmed Thiam bu ñëwee ci madrasaam danañ gis ne madrasaam xeeti ustaas bu nekk wala xeeti borom xam-xam bu nekk génn na ci xulafaaw yi ñi nga xam ne génn nañ ci madrasaam xalifa alxaaji Abdoulaye Niass jàngee na ci moom xalifa Cheikh Ahmed Dam jàngee na ci moom xalifa Cheikh Ahmed Tidiane jàngee na ci moom xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass jàngee na ci moom xalifa Cheikh Ahmed Bakay Kunta bu Njaasaan jàngee na ci moom bu ñëwee ci imaam yi da ngay gis ne imaam Hassan Cissé ci loxoom la jàngee gën jàng yëpp daanaka ci loxoom la jàngee parce que moom moo yoroon kulliyat luxal arabiya Baye Cissé yore kulliyat sharia bu ko defee nag dirasatul uliya comme jamia bi comme al adab al arabi loolu Baye moo ko daan jàngale ay muallaqaatu saba ak shu'araul jaahiliya yooyu moom Baye moo ko daan jàngale imam Cheikh Ousmane Fati Niass jàng na ci moom Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Ibrahim Niass al imam jàng na ci moom bu ñëwee ci mudaraaw yi Cheikh Mouhamadul Nazir Ibrahim Niass jàng na ci moom keroog bi ko Baye di jëlee Égypte pour mu ñëw téye école bi li ko Baye wax li tax ma tabax école bi mooy bés dana ñëw du ngeen ma fi gis du ngeen gis Seydi Aliou Cissé du ngeen gis Serigne Ahmed Thiam loolu moo tax foog ma préparé jiil boo xam ne dañuy jàng lu dëppook seen jamono. Cheikh Mouhamadou Nazir jàng na ci moom Cheikh Mouhamadul Hadi nga xam ne mooy premier journaliste ci Medina Baye moo njëkk a liggéey ci rajo ci Medina Baye rajo Kaolack jàng na ci moom xam ne moom dafa yàgg bëgg sax xam-xam boobu maa ngi lire ci journal Égypte ci 1964 ci journal bu ñu wax al Izaa wa télévision ci rajo Caire ñoo ko daan génnee biñ ñëwee Caire journal bi titré ashra min abnaa'i zaim yadrusuuna fi l-Qaahira fukk ci doomi Cheikh Ibrahim Niass ñi ngi ñëw pour jàng fii ci Qaahira journaliste bi def ak ñoom interview laaj Cheikh Mouhamadul Hadi na ko yow loo bëgg a nekk mu ne ko man journaliste laa bëgg a nekk moom Cheikh Mouhamadul Hadi moo tax bi rajo Kaolack sampo bi rajo Kaolack ñëwee bees ñoom ñoo ñëw ci Baye nag dañoo bëgg koo ñu booleet mu ñuy jàppale ci wàllu diine ji Baye booleel nag sëñ Adi mu leen defar ay émission yu am solo ci diine ji li ñu ngi koy fàttali ko bu baax waxtu nekk mu daan indi rajo bi foofu ñoom taw di sikkar ci bayo bi ndax boobu ñoo amuñu ay programme luñ gis rek jàllale. ba tey Cheikh Mouhamadul Makki Ibrahim Niass ci loxoom la jaar Cheikh Mouhamadul Lamine ci wàllu diplomatie yi ni Cheikh Mouhamadul Lamine Ibrahim Niass ci loxoom la jaar ba tey Cheikh Mouhamad al Mourtada doomam diplomatie la woon liggéey na Koweït liggéey na Allemagne Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahim Niass ci loxoom la jaar politicien ñi nga xam ne jaar nañ ci loxoom waaye oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moom it jaar na ci loxoom Serigne Mbaye Thiam Cheikh Moustapha Diouf ak Serigne Badou Thiam nga xam ne borom xam-xam bu mag la moom it jaar na ci loxoom oustaz Mbaye Yacine Modou Mané Mouhamad Lamine bi tey miñ xam jaar na ci loxoom Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamad Zeynab jaar na ci loxoom Cheikh Mouhamadul Arabi Seydi Arab jaar na ci loxoom ak ñeneen ak ñeneen ci médecins yi dañuy gis ki nga xam ne moo di Omar Tengey Thiam jaar na ci loxoom nekkoon docteur ak Tayib Ba moom it médecin la moom it jaar na ci loxoom Rijal Qanun Barham Niang Oustaz Barham Niang
nga xam ne mooy première licencié ci lugal arabiya fii ci Medina Baye jaar na ci loxoom moo njëkk am licence ci Medina Baye jaar na ci loxoom ci côté arab. bu ñëwee ci jigéen ñi dañuy gis doom bàyyi mag yëpp daanaka jaar nañ ci loxoom. Seyda Umu Kalsum jaar na ci loxoom. Seyda Mariam jaar na ci loxoom. Cheikha yaa Roqiyata Baye Niass jaar na ci loxoom. lu bari ci lim jàng ci loxo Baye Modou Thiam la ko jàngee. Seyda Umul Xayri jaar na ci loxoom. moom Seyda Umul Xayri sax mi may nettali benn bés may dafa moom interview ci Alfayda mu ne ma année biñ koy may borom kër mu war a dem Niger Baye Modou Thiam daf noonu daf na ko man daal bu fekkoon ne su nekkoon ci suma loxo waaye nag comme say farata la kenn mënu ci dara waaye man su nekkoon suma loxo da ngay continuer jàng parce que yow am nga mustaqbal ci jàng am nga mustaqbal bu baax a baax ci jàng loolu moom Seyda Umul Xayri moo ma ko nettali bi kaset maa ngi ko yore ba léegi mu ne Seyda Baye Modou Thiam o Cheikh Aboubacar Cooto ne ko mënuma laa aaye ne mu dem Niger waaye li ma bëgg mooy na nga ko toppatoo bu demee na nga toppatoo njàngam na nga fexe ba toppatoo ko mu continuer njàngam Seyda Umul Xayri mi ne loolu moo tax bi mu demee Niger Cheikh Aboubacar Cooto utal ko oustaz professeur spécial mu koy jàngal ci kër gi mu ne waaye xoolal njàngale Baye Modou Thiam mu ne professeur bi suy jàngale yitaamu juum ma gàgganti ko mu dem ci Aboubacar Cooto ne ko fa ma sa gisee élève buy gàgganti oustazam léegi toujours rek muy gàgganti professeur bi ci yenn masaayil yi mu jógee professeur bi ñëw ci Cheikh Aboubacar Cooto ne ko man kii mënatuma koo jàngal bàyyi ma rek dimbali ma sax ba dama dem jàngiwaat Égypte parce que kii moom fi nii moom dëgg-dëgg élève buy gàgganti oustazam mu ne professeur boobu noonu la demee Égypte continuer jàngam te loolu yëpp ci barke Cheikh Umul Xayri Cheikh Umul Xayri kon moom dafa nekkoon koo xam ne li Baye waxoon ba tax mu indi ko Medina Cheikh Alhaj Mouhamad Zeynabou ak Cheikh Aboubacar Serigne Mbaye da nga ko war a indi Medina pour mu préparer ay jiyaal loolu yàlla may na ko ci mu réussir bu baax a baax a baax ci préparer ay jiyaal boo xoolee sax ci wàllu yàlla may na ko tamit ci wàllu ci luxal arabiya ki njëkk indi jigéen bu njëkk indi doctorat fii ci luxal arabiya sëtam la ci Medina jigéen bi njëkk indi doctorat ci luxal arabiya sëti Baye Modou Thiam la kon loolu day wane ne ba léegi yàlla nga koy fay ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko xam-xam borom xam-xam yu bëri wax nañ ci moom Cheikh Ibrahima Niass nee na Ahmed Thiam min a'zami xurumatillah fa tajibu ziyaratuhu wa mahabbatuhu fillah wa xusnu zanni bihi walfiraaru min tanqiisihi fa innahu muxtaramun inda alxadaraat man Baye moo ko wax mu ne Baye Modou Thiam ziyaara ko war na bëgg ko war na rafet njort ci moom war na nit ku nekk war ngaa moytandiku di ko tuutil wala di ko sewal wala di wax def dara loo xam ne jéem ko wàññi nga ci jublu ndax kooku ku ñu respecté la ci xadra bi Alaaji Abdoulaye Niass al Khalifa keroog bi Baye Modou Thiam génne àddina mu ne kaana salim al qalb ku rafetoon xol la kaana salim al qalb Oustaz Mbaye Yacine ba tey wax na ci moom Cheikh Mouhamadul Arabi ñoom ñëpp ku ci nekk wax na ci Mawlana Cheikh Ahmed Thiam wane li ko yàlla mayoon mu nekkoon koo xam ne ku tabe la bu demaan Nigeria lépp lu mu fa am moom bu bëggut sax nga jox ko xaalis li ko intéressé rek mooy jox ko ay yére lu mu indil nit ñi pour ordre nit ñi parce que loolu mi ngi ko jëlee ci xista boobu
Cheikh Aboubacar nettali léegi ci digganteem ak Baye Baye moo doon wax àlaxira ni méttee bu nit ñi ñëw def rafle kenn du sol dara waaw nit ñi jaaxle trop Baye mu du ci am laaj ko bi mu ko laajee sax am na ñu naan way kii lu muy Baye dana wax mu di ko laaj di ngurumtu noonu Baye mu du ci am na ko waaw sëriñ bi li nga wax rek lu na de lan moo ciy pexe nag Baye nag lu ciy pexe mooy ngay génnee di saraxe yére surtout yére yoo fonk bu ëllëgee yére yooyu mooy ñëw nekk sa sutura ci saa si la ko lëng ànd ak moom ba ci néegam dindi manto bi mu soloon moom Baye solal ko manto boobu ci suñ nijaay ba du ci am la mujj mi ngi foofu ci Qahira ba léegi ci njabootam loolu mu nekkoon koo xam ne ku tabe la bu ñëwaan waxtu nekk ci jumaa ji dañu daan yëgle dem leen kër Baye mu di ci am ñu ngi ay saako ceeb la daan tegle ku ñëw mu jox la yi temps ay wari si yére la daan jëlee Nigeria bu ñëwee ñëpp ku nekk da nga kodd dana la jox la sol daf daan joxe ba ceeb yi sax ak dugub yi daf daan wax dem nañ ci mbedd yi ngeen tasaare ko foofu pour melentaan yi jël ci dañ ko sotti ci yoon yéeg yooyu pour melentaan yi ñoom it jël seen wàll loolu tabe raw ko ku bu dewaan màkk ba ñëw mu ne yéen ñëpp ay dem te loolu yàlla dëggal na ko Madina daanaka néew na nga gis ko xam ne demul màkk surtout ci mag ñi te loolu ba mu koy wax boobu màkk jafe na boobu màkk yombutoon de mu ne waaye yéen ñëpp da ngeen dem ci barke Baye ñëpp danañ dem ndax moom lépp lu mu daan def rek daf koy wéer ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ngir cofeel gu am ci Mawlana dafa effacé woon boppam bëggul leneen utul leneen ba ci ay muqaddam yi sax doo gis Baye mu ci am di ko ut moom li ko Baye sant rek ci la nekk mooy njàngale ni loolu rek ci la nekk am na lijaasa ci Baye ay lijaasa yëpp a ngi fi am na ay lijaasa Cheikh Ahmed Sukayri Arabi ibn Muhib waa Faso yëpp jox nañ ko ay lijaasa waaye lijaasa yooyu daf koo lem lijaasa bi gën a mag mooy mission bi ko Baye jox lijaasa boobu moo gën a mag ci xolam moo tax mu xar ci tànk tubéyam ba di muy génn àddina bëggut ko bàyyi waxtu nekk mi ngi jàngale daf daan jàngale ba heure yi lekk jot du tal lekk sax ndax bëgg na nit ñi xam daf daan wax na da ngeen jàng bu ngeen jàngee da ngeen xam ne yiitaa nga gis nit di ko yéem te fekk yow yaa jàngut rek waaye ki ngay yéem ni mun naa am xamul dara yow yaa jàngut rek moo tax mu ne day leen jàng bu ngeen jàngee da ngeen xam ne ñu bëri dañoo nekk fii rek lañu làqantu demuñ fenn waaw demuñ fenn yow yaa foog ne ñu nga sóoli ñu ngi ca kaw xaras te fekk yow yaa jàngul rek moo tax toujours du daan soññ nit ñi pour ñu jàng waxtu nekk ku baaxoon la mus ku baaxoon la ku bëggoon Baye la te waxtu bu dajaan Baye rek da nga ko nemmeeku ci waxam Baye tamit ku ko bëggoon la Baye ba su ko sàllalu sëñ Amadou rek la ko daan wax yi temps bu mbir yi jaxasowaat sax Baye oo ko waaw mu réglé mbir yi ndax Baye def daan ko fu daan déglu bu baax a baax a baax parce que xam na ne mag la te borom xam-xam la parce que daanaka ñi waroon Baye gis ma ko est-ce que am na ko ci mag sax bariwut daanaka ndax moom 1882 daanaka ñu waroon Baye yëpp bu ci fekkee am na ko ci mag ñu néew la te mag la ba pare am na xam-xam moo taxoon Baye fonkoon ko lool sax daan diisoog moom ci yu bëree bëri yoo xam ne maanaam kenn mënu ko wax jëloon boppam jox ko Baye maa ngi yore fii suma téléphone bi lettre boo xam ne moo ko bindoon Baye na ko jox naa suma bopp ak suma njaboot yëpp jox naa suma bopp ak suma njaboot yëpp mu tudd ci seen tur tudd na ci sëñ Mbaye Thiam tudd na ci Cheikh Mouhamadul Habib yaakaar naa moo magoon sëñ Mbaye Thiam yaakaar naa ak Papa Kita tudd na ko ci ak Zeynab yaa Jay tudd na ko ci ak yaa Faat Thiam ñoom ñëpp tudd na leen ci bi mu paree Baye jàllar bi leetar bi
na ko xabiltul walada wal walid xabiltul awlaada wal walid ba pare na ko nag léegi nañ dem ci Abdourahman bin Beydi. Abdourahman bin Beydi moo fi nekkoon njëkk rabbaani di jàng di alquran karim naa Mauritanien la woon ci njëkk rabbaani nañ dem ñu dal foofu jàng ñoom ak Hamid doomu bàyyi la woon ak Cheikh Mahi ak Seyda Mariam ñoom ñëpp bàyyi ngi bind seen tur yi nañ leen yóbbu ci Abdourahman bin Beydi ñu jàng mu jëloon doom yëpp daanaka sédd leen Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass moo taxoon mu nekkoon koo xam ne dafa jeexoon takk ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass di ko bàyyi dénk bugg koo jaxaseeg leneen ci loolu rek la concentré wu mooy njàngale mi waaw ñu bëri ñoo xam ne buñ daan ñëw ci moom buñ jàngee ba pare suñ soxlaa affaire yi ay muqaddama yu demee noonu dafa leen daan orienté feneen ku mel na Dramé foofu la nekkoon ci Baye Amadou foofu la jàngee waaye bi ne ba jàng lu bëree bëri mu jigi Baye Amadou moo ko orienté ci Thierno Assane Deme mu nekk ak moom parce que moom li ko intéressé rek mooy ne la jàngal nga xam bu paree bëggatu la demal libéré na la moom su la jàngalee ba nga xam rek libéré na la waaw moom noonu loolu moo doon méthode am ci jàng na fexe nit ñi xam rek ku xam ba pare rek demal yow boo ñëwee baax na boo ñëwut moom du la toppatoo parce que waaw ak Cheikh Ibrahima Sall moom it moo ko orienté ci Ba Assane Deme ñoom ñëpp foofu lañ doon jàngee ci Baye Amadou waaye bi ñu demee ba jàng ba am xam-xam ba itteewoo mbiri ay tasawuf ak ay muqaddam ak yooyu mu orienté leen ci Thierno Assane Deme waaw ndax xaritam la woon Thierno Assane Deme xaritam la woon bu baax dañ daan wéet dégg naa Oustaz Abdoul Baqi di wax ne daal bëri na lu daan ñëw foofu ñuy wéet ñoom ñaar am na seen benn jotaay boo xam ne dañoo nekk di gungaante rek ci mbedd mi waaw waxtaan nañ ba pare ba Thierno Assane gungee ko ba ci këram ñu taxawaat waxtaan ba ci kanam mu gungee Thierno Assane Deme ba ci këram ñu taxaw waxtaan ba ci kanam mu gungeaat ko ba ci kër Baye Amadou ñu nekk di gungaante rek ci mbedd mi ñoom ñaar moo ne waxtaan bi mu mënta jeex parce que ay fil la yoo xam ne dafa jokkoo waaw mu bëgguñ dara lu ko dagg ci diggante bi moo tax yal nañu ko yàlla fayal te yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh Ibrahima ndax lépp moom la loolu yëpp daf ñuy junj rek mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax daf ñuy xamal kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax ñooñu suñ leen xamee gis niñ meloon ak ñi leen liñ def ci àddina ñëw ommatu ci gannaaw bàyyi la da nga xam ne kii dëgg-dëgg lépp moom la alfadlu kullu yarja ila Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaw ndax moo leen préparé liñ am yëpp ñu ngi ko am ci buntu Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass moo taxoon ñu futteeku di ko liggéeyal jox ko seen dund jox ko seen lépp bëgguñ dara ci àddina bi waaw ku mel ne Cheikh Ahmed Thiam radiallahu anhu bëggoon mbooleem muqaddam yi Seydi Aliou Cissé bëri na luñ daan dajee ñoom ñaar di waxtaan leetar yaa ngi fi noonu la meloon ak sëñ Mbay Niass Baye Ibra Fall sëñ Ousmane Ndiaye ñoom ñëpp dañoo ne ak même Mauritaniens yi ñoom Cheikhaani ñoom Michri ñoom ñëpp dañ koo fonkoon waaw waa Fass yi fonk ko lool ñoom Cheikh Ahmed Soukayruju Cheikh Arabi Mouhib bëri na ay problèmes yu daal di réglé ci mi ngi ci biir leetar yi te yooyu yëpp boo demee da nga gis taxawaay bi nga xam ne amoon na ko moom Cheikh Ahmed Thiam ba nga xam ne ñoom dem Arabi Mouhib moom bizaat daf ko fonkoon trop di ko déglu bu baax a baax a baax moom Arabi Mouhib nga xam ne ci ulama Fass yu mag yi la woon moom mooy njëkk a junj Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne saaxibul fayda du génn sa njaboot ci ziyaare Maam Alaaji boobu mu defoon Fass ànd ak maam Khalifa continué aji kon kooku daal mooy Cheikh Ahmed Thiam ci gàttal ñaan yàlla yokku leeram yàlla taas ñu ci barkeem lim liggéeyal Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass yal na ko yàlla fay ci njabootam fay ñu ko ci mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi ñaan yàlla taxaw Cheikh Abdoulaye Maam Alaaji Muntaxa ñaan yàlla taxaw Maam Alaaji Muntaxa li muy def ni yombut jël sa lépp def ko ci gindi taalibe yi teg leen ci siraatul mustaqim di def jëmbat ci seen xol yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikh Ahmed Tidiane bëgg Baye màggal Baye ci xol yi loolu lu rëy a rëy la moo tax Baye rek moo ko mën a fay ñu ngi koy bàyyi ak Baye te incha allah Baye dana ko fay te fay na ko ba pare sax ndax waxtu nekk ñu ngi gis
ak ndollal ci masiram bokk na ci ñi nga xam ne man vraiment bu ma leen gisee rek damay kontaan Maam Alaaji Muntaxa waxtu moo ko nekk dama koy mutaaba waxtu nekk tafsir mi waxtaana mi te vraiment bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la bàyyi waxoon ne fiha rijaalun zawquhum kal xaatimi ci shabab bi nga xam ne ñooy jiil bu bees bi ndax parce que fiha rijaalun zawquhum kal xaatimi dowul ñu mag ña rek mais ba ci jiil bi am na ci ñoo xam ne mën nañ leen a yéegal ci ñooñu nga xam ne ñoo di rijaalun zawquhum kal xaatimi yal na ko yàlla may gudd fan may ko wér kattanal ko dooleel ko ndax moom bu fi yàggee rek lépp ci taxawu fayda bi dimbale fayda bi gindi jaamu yàlla yi ci loolu rek ki la def dundam bi kon kooku ñëpp dañ ko war di ko ñaanal yàlla ñu ngi koy gërëm ci tuddee gi mu tuddee Baye Modou Thiam nekk loo xam ne lu rëy la ci famille Baye Modou Thiam lu rëy la ci famille Baye Modou Thiam parce que koo xam ne dundam bi yëpp daf koy jël jox ko sa maam bëggul dara utul dara xoolul dara ba tamit yëpp mi ngi ko fixé ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba fi mu dëkkoon noonu sax bi mu ñëwee bees bi ko bàyyi soxlaa daf ci amu ci benn baat mooy ci boori fi yaa oli nekk noonu foofu moo doon këram bi ñëwee Madina bees foofu la ko bàyyi joxoon nga xam ne mi ngi jàkkaarloo Baye Alaaji Asta boo génnee ci daara ji rek ñëw ci daara alquran ji rek ñëw ci daaraam ji waaw kon kooku moom samaan wataatal rek la doon wax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu mu bëgg rek loolu la bëgg lu mu bañ loolu la bëgg lu mu xoolul leneen lu may Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon buñ ko tuddee bés bi dëgg-dëgg famille bi yëpp kontaan nañ ci dina ñaanal yàlla taxaw la yàlla sàmm la asalaamaaleykum wa rahmatullah